bismillah fini agala ya allah sawi baqa abin بفيك يا الله يا من أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu seetaan ci Kër Ñang TV am nañu mbégte bu baax ñu ngi leen gërëm leen ziar leen bu baax a baax am mbégte bu baax dellu si waat yéen ci plateau yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal ci kër gi mu nekk ay plateau spécial yoo xam ne événement diine yu mel ni bu amee rek ci leen koy faral di amal tey nag ñu am mbégte bu baax ànd ak Serigne Mouhamadou Lamine Niang bokk nekk kilifa diine fii ci Kër Ñang waaye tamit nekk imam ci jumaa yi Kër Ñang ji bokk ci li nga xamante ni moom moo di comité scientifique bu màggalu Kër Ñang sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kay alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. sëñ Modou ñi ngi lay delloo siyaare bu baax te di la fay ab nuyoo tey nuyu mboolem ñi seetaan suñu seen bii di Kër Ñang TV ñu ngi lay nuyu bu baax te di leen jaajëfal. jërëjëf sëriñ bi comme ni ko waxee rek ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni nuyoo nga ko sànq ñu fas yéene waxtaanee nag lu jëm ci wàllum commission scientifique bi nga xamante ni moo jiite màggal gi te yow nga bokk ci moo tax ñu woo leen fii ngir bëgg a waxtaan ak yéen lu jëm ci wàllum màggalu Kër Ñang gi ñu dëgmal te mu nekk le 3 février bi ñu jëm incha allahu rabbi ci biir loolu nag mu nekkoon ni dafa am ay thèmes yoo xamante ni war nañ ko waxtaanee ci màggal gi conférence bi di ñëw ci nu mu gën a yaatoo waaye bala ñuy dugg ci waxtaan dama bëgg nga waxal ma li nga xamante ni moom moo di comité scientifique bi nga xamante ne moom ngeen taxawal mu jëm ci wàllu màggal gi lan mooy ay jubluwaayam ak lan moo waral taxawal gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi. sëñ Modou bala ñoo ñëw ci comité scientifique bi. xam ngeen ne bi ñu dee waaj màggalu Kër Ñang gi daaw. ci njiital Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang. muy xalifa sëñ Modou Fadiama Niang. ak jawrinam Serigne Abdoul Aziz Niang. daaw dañoo woote woon am ndaje mu mag ngir waxtaane màggal gi gën koo jëmmalaat gën koo yëkkati doonte sax mi ngi fi woon waaye gën koo laasewaat ba mbokk yëpp mën a jàppandoo takkaloo defandoo ko ni ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi nag woowoon sëriñ Jili Abdul Xaadir rakkam di doomi sëriñ Modou Khary Niang teg lépp ci loxoom ginnaaw bi mu ko tegee joxo si Abdou Aziz jëraat sëriñ Jili def ko muy jëwriñu liggéeyu màggal gi ñu tàmbali ko daaw sëñ Jili def ci liggéey bu am solo lool donte ak ni mu jàmpe woon daaw fexe ba boolewaan mbokk yëpp kër gu ne mu dem dugg fa ci tànk boppam mu wër njaboot gi yëpp lu ci waay suufe fekk na la fa nga dëkk wàcce boppam waxtaan ak yow ci lim bëgg ak liñ bëgg kër gi doxee ko ak ñëpp àndandoo nekk benn ci loolu nag ci la dajalee njaboot gépp ñëpp mu fexe ba jëmmi organisation màggal gi nga xam ne moom ci kilifteefam la ne mu defal ko ay commission mooy nit ay lijaan mooy ay pàcc yoo xam ne kenn ku ne fa nga gën a manee nga féete faak ñi nga gën a déggool ci li mu anam googu ngeen ànd liggéey mu sosoon ay commission yu bari yoo xam ne commission bi doxal wàllu alal damay lajnatul maaliya commission bi doxal wàllu organisation bi doxal wàllu communication ba ci commission bi nga xam ne mooy doxal wàllu liñ tuddee saqaafa mooy scientifique mooy di jëm ci wàllu xam-xam ak la ca aju tey nag moom lañ fas yéene waxtaane commission boobu nag ma ngi ca jiitaloon suñu baay di rakkam Abdoul Karim Niang moo ca jiitu woon tegoon ca suñ Jili Njaareem Niang nit ñi topp seen ginnaaw ku mel ne man mi sëñ Maam Thierno Niang mi ngi si sëñ Jili Mbàkke mi ngi ci sëñ Fallou Niangum sëñ Abdou Aziz mi ngi si sëñ Xaadim Niangum sëñ Seex Niang mi ngi ci Abdoul Baaxis moom sëñ Mouhamadou Awa Balla Niang mi ngi ci Seexuna Niang moom Baye Seex Njow mi ngi si sëñ Fallou Niang moom sëñ Maam Xaali Niang mi ngi ci ak ñaan sëñ Seex Saar mi ngi ci ak ñeneen ñoo xam ne ku ma ci fàttere nga jéggal ma commission boobu ñoo ko composé woon
Sëñ Abdou Karim nag jiite woon ko man nag ñu def ma may mu nasex bi te mooy may coordinateur bi nga xam ne maa leen doon jokkale di dox ci seen diggante li nekkoon seen jubluwaay mooy fexe rek ba màggal gi li ci way aju ci wàllu xam-xam ñu taxawee ko te mooy fexe ba thème bi ñuy tànn dëppook li ñu soxla ci jamono ba noppi nag ñu teg ko ci xam-xam te bañ koo teg ci ak xalaati kese wala ci niñ ko mën a waxee ak daanukate wala ci yoo xam ne daal ci seen bakkanu bopp lañ koy teg waaye ñu teg ko ci xam-xam bu wér boo xam ne liñ ci génnee rek ñëpp danañ xam ne lii daal ñi ko war a topp nañ ko ba fañ ca mën a yem ñu yem ca daaw nag ñu tàmbali woon ko ñu ne woon daaw ginnaaw mooy centenaire Sëñ Modou Fadiama nañ tàmbalee ci moom ñu def ci liggéey bu jàmp gëstu Sëñ Modou Fadiama ci mag ñi dem ca laaj ca lañ ca xamoon ñi tam ñu dajale ko saytu ko segg ko tànn suñu mbokk suñ jarbaat suñ Jili Mbàkke mu waxtaane ko bañ ca jógee nag ñu ne woon léegi comité bi war naa def yeneen jéego te mooy fexe ba dundal xam-xam bañ a jëm ci kii bi rek conférence bi rek waaye lii suñu jubluwaay mooy fexe ba bindu benn téere boo xam ne day aji Sëñ Modou Fadiama téere boobu sax maam Thierno tàmbali woon na ko ay jamono waaye gëstu ku ne xam ne bindu téere dafa laaj maam Thierno moom Sëñ As ba fi ne mi ngi ci bindu téere day laaj ay at lu yàgg fi ne mi ngi ci ba ren ji rek fi ne dekkalaat na ko mi ngi wut ay information ay fu ne di laaj ci mag ñi mi ngi noté di bind loolu bokk na ci jubluwaay yi bokk na ci jubluwaay yi tamit lépp xew-xew boo xam ne xew na ci yoonu murit ci àdduna bi ci lislaam bi ci mbokk yi ñi fexe caa génnee suñu xalaat wax ca bañ xam ne këriñang réew mi ñor na leen lislaam bi ñor na leen lépp loo xam ne daal lu aju ci dëkk bi la ak Sëñ Modou Fadiama ak mbokk yi seen xalaat ci wàllu xam-xam ñi génnee ko wax ca loolu daal mooy li nga xam ne mooy objectif yi nga xam ne ci lañ bëgg a tàmbalee suñ jéggee jéego boobu nag jéem a xalaat ak yeneen ngir jàll ci macha allah sëñ Mouhamadou Lamine ni nga ko waxee am na solo lool mu jëm ci wàllum ni ngeen ko tàmbalee daaw ci Cheikh Ahmadou Fadiama lajale woon li nga xamante ni mooy ay jaar-jaaram ak histoire mu nekk lu jafe loo xamante ni wax dëgg yàlla liggéey bu am solo ndax ku ne xam ne ni Sëñ Modou Fadiama moom sax moo fi njëkk a jógee sëriñ bi ku fi njëkk a jógee sëriñ bi nag dafa naa bu amul taxaw dëgg-dëgg ragal naa histoire am mën naa am ak gàllu góose gu ci am kon sëriñ bi kon dañuy ñëw léegi li nga xamante ni nag moo jëm ci wàllu màggal gi ak conférence bi nga xamante ni war ngeen koo amal mu jëm ci waxtaan woowu ñu amal laataa ñu àgg ci cérémonie bi ni ko xamee rek màggal gi dafa nekk loo xamante ni ci timis gi bu ñu jullee ba noppi la ñu amal conférence waxtaanu diine conférence boobu nag waa comité scientifique bi yéen a ko organisé yéen a ko yor yéen a ko taxawal ndax mën nga ñoo wax ci conférence bi thème bi nga xamante ne moom ngeen tànn ngir waxtaanee ko ci boobu conférence. waaw kay Serigne Modou yàlla dogal na biñ woote waatee sëñ bi woote waatee jàpp màggal gi. ci date sangam tamay le 3 février. sëñ Jili dafa woote waat ndaje. mu mag am na ndaje mu ko jiitu sax. waaye ndaje ma ëpp solo rek. mooy moom woote woon kër Sëñ Abdou Aziz ngir commission yëpp dajee fa ñu waxtaane waat ndax danañ conférence bañ ca déggoo ñu waxtaane kan moo ko thème buñ cay waxtaane ak kan moo koy def loolu nag moom lañ ñu dénk ñun bañ ñu ko tawkiilee mooy bañ ñu ko féetalee nañ tànn thème ñun defuñu surux rek daal di kii fekk na amoon nañ benn groupe boo xam ne groupe WhatsApp la ñi yeesalaat ko membre yëpp nekkaat ca ñi waxtaane ca di toll 2 fan ak ñett ci groupe bi tànn amoon nañu 15 thèmes fukki thèmes ak juróom waaw ndax dañ ne woon kenn ku ne na nga xalaat indi la nga xalaat ci waaw ñi indi ko ci biir ñi dajale ko bind ko xardu ko te mooy gaaral ko ci biir ñi nekk ca di discuter ba tànn ci benn thème boo xam ne laal na thème yëpp nga xam ne thème yëpp benn thème biñ ci résumé génne ko ci xalaat Sëñ Jili Mbàkke mboolem thème yëpp da koy laal
thème boobu nag mi ngi tudd daruratu islahil mujtama wa sulta te mooy société ab société askan wi li nga xam ne munta ñàkk ngir mu baax te société bi su baaxee ci la ñi ñi di jiite di bàyyi ko su société bi jagee rek ñi ñi jiite dañuy daal di jag moo tax ñi xataf ci wa sulta te mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jiite moo xam sultatu ruuhiya la te mooy ñi jiite ci wàllu diine wala sultatu dunyawiya mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci wàllu àdduna te mooy nguur gi waaw kon li nga xam ne mënut a ñàkk ndax ab société mënut a ñàkk bañ a baax benn yi rek ñooy dajaloo nekk société te ñooñu suñu baaxut ñan ñi jiite ci ñooñ la ñuy bàyyi ko moo tax nga gis échec yi ngi gis ci réew mi yi ñuy naqari yëpp ci loolu lay bàyyi ko ñu xam ne jamono laaj na ko ñi tànn thème bu mel noonu ñun ñëpp ñu déggoo ca bañ ca noppee tamit ñi xalaataataat kan moo ko mën a waxtaane ba tey ñi laajaat ci biir groupe bi ñëpp indi seen xalaat ba ñi dëpp xalaat yi ci bëri dëppoo ci Sëriñ Fallou Bousso Assane moom Sëriñ Assane Bousso moom Sëriñ Mbàkke Bousso ndax moom ku ne xam na ne ku xerañ la ci fànn googu ndax ñëpp xam nañ ko ci wàllum société waaw loolu moom domaine am mooy spécialisé waaw ci mooy spécialisé domaine am ñi dëppoo ci moom ba noppi tam tamuy mbokk nag ndax suñ jiiri dafa waxoon ne nañ fexe ba ki koy waxtaanee nekk ci biir njaboot gi te mbokk la ndax Sëriñ Fallou Bousso waajuróom bu jigéen mook Sëriñ Ceerno Bousso Sëriñ Aafe Bousso ñoo bokk ndey ak baay tey seeni waajur wu jigéen moom Sëriñ Ceerno Bousso doomi Malaamin Mati mook Sëriñ Modou Faye ma ñoo bokk benn baay ñoo bokk ndey ak baay waaw ñoo bokk benn baay waaw kon nga xam ne kon Sëriñ Fallou Bousso ñoo bokk benn maam kon ci biir njaboot gi la ba noppi mu bokkaat ci njabootu Sëriñ Modou Mbàkke Bousso kon nga xam ne Sëriñ Mbàkke Bousso ak Sëriñ Modou Faye ma nañu demee woon bañ waxtaanee loolu ñu ànd maag Sëriñ Maam Ceerno ci ndigalu kilifa yi Sëriñ Abdou Karim Sëriñ Jiiri Njaarim ñu dem fekk ko fa ñu tuddee excellence te mooy école Sëriñ Mbàkke Bousso bale ca gaaras Daaru Muxti ñu waxtaan ak moom mu rafetlu ko lool ubbil ñu lool kanamam am ci xol bu yaatu bu sedd ba barki ba démb rek maa ngi koy mujj jotaat mu jox ñi ak waram ba gaaw ak jàmm daal bu soob yàlla ginnaaw bu ñu jullee timis moo war a dikk fii defal ñuy waxtaan woowu ci ndigalu kilifa yi tabaarkalla macha allah sëñ Mouhamadou Lamine muy lu am solo nga xamante ni Sëriñ Fallou Bousso Assane ñëpp xam ko ci wàllum xarañ gi mu xarañ ci wàllum société rawatina naka la l'islam gisee li nga xamante ni moom moo di société ak askan wi yëpp mu mel ni kon da ngeen tànn thème bi ci ndimbalu comité scientifique bi waaye tamit ngeen tànn ko mu dëppook jamono ndaxte ñi ngi waajal ay jongante njiitu réew mu jëm ci wàllum falaat kuy jiite réew mi ci juróomi at yi ñu dëgmal wala ñeenti at yi ñu dëgmal mu war a nekk ci weer wi nga xamante ni ci weer woowu la ñuy def màggal gi campagne électorale bi sax jege si dana jege si kon day mel ni bu élection yi desee ñaar fukki fan rek wala ñaar fukki fan ak benn la ñuy dem amal conférence bi ndax loolu bokk na ci li tax ngeen gën a jéng jëm ci thème société boobu nga xamante ne moom ngeen am waxtaan waaw dañ koo xalaatoon ndax bi thème yi dikkee thème yu bëree bëri dafa laal loolu yi jëm ci wàllu atte bu maandu bu jub ndax ku ne xam ne na réew mi ngi jàmbat loolu yi jëm ci nan la ñuy gouverner yoreenu sell am réew yi jëm ci wàllu société sénégalais bi ni mu mel ci jikko yi jëm ci wàllu doom ak baay àq yi ku ne xam na ne léegi ni mel rek yi jëm ci wàllu jigéenu Sénégal ak ni lislaam gisee jigéen gis nga léegi suñ jigéen ñi ni mel xeet itam yooyu yëpp nag xam nga lépp dafa laal société bi léegi nag ñi segg ba génnee loolu ñu ne kon nañ jël rek benn bi nga xam ne moom laal la yëpp te mooy jëmmi société ci boppam rek nan la ñuy fexee ba société bi baax li mënta ñàkk te su baaxee yii ñuy jàmbat yëpp dañu ci dugg ñu soxla yëpp da ciy duggaale moo xam attek su société bi baaxee attekat ba dana baax ndax attekat bi ci société bi lay bàyyi ko ki jiite réew mi dana baax ndax ci société bi lay bàyyi ko jigéen gi ñuy jàmbat ci moom ndax ni lislaam gisee jigéen noonu la war a mel kooku dana baax ndax ci société bi foofu lay génne
jëmmi doom ji ñuy jàmbat ci ñàkk jox cër waajuram wala waajur ñàkk toppatoo doomam ci ni mu ko war a toppatoo dana baax ndax ci société bi lay bàyyi ko nga xam ne moom dafa laal jëmmi société rek tëggin wi rek moo tax ñi tànn ko élection yeeg yëpp da ciy duggaale ndax société bi su xamee mooy kan lan la ko lislaam sant ak fan la ko yemloo ak mbir mu ne fam ca war a tàmbale ak fam ca war a yem lam ca war a wax ak du ca xaabaabal su dee tànn njiitum réew nii lañ ko wax ne ko war nga koo tànnee nii critères yi koo ko gis war nga koo tànn ak doonte sequ leen dara critères yi kum nekkut ci yow teg ko fee ak doonte yéen a bokk lépp ndax jëmmi jiite moom kenn du ca seetati mbokk ak yoon ndax maandu lañ ca seet mook atte yam kuunoo xawaamiina lillahi suhadaa bil qist jëmmi tànn maandu la laaj te maandu moom ñëpp a ca yam awil walidayni wal aqrabin wala waxala anfusikum doonte sax yat wi ci sa kaw lay daal waaye na nga xool rek ka société bi ka gën ci société bi nga tànn ko sëñ Saliou Mbacké daana wax ne man ku askan wi ànd rek moom la àndal ak ku mën a doon kon looloo tax ñi tànn ten boobu nga xam ne dana soxlaal askan wi te buñ ca amee la ñu bëgg jàpp njort nañ ne donte kenn na koy dégg ci ñi bokk ci loola bàyyi ci xelam donte benn fan la koy jëfee ca la ko yàlla dénk ci réew mi dana ko amal njariñ loolu rek moo tax ñu tànn ten macha allah muy lu am solo sëñ Mouhamadou Lamine boo xoolee daanaka yëf yi da ngeen ko xaw a dëppal da ngeen ko dëppale ak l'islam ndaxte l'islam dafa bëgg boo dee dajale nit ñi nga jox leen thème boo xamante ni day nekk thème d'actualité ni nga ko xamee ci xutbay àjjuma ji dañuy l'islam day bëgg ngay tànn thème boo xamante ni moo li nit ñi dund ci jamono jooju moo dëppoo mu mel ni loolu ngeen doxalee ci màggal gi nga waxal la am solo ci wàllum nit ki digganteem ak yàlla ci tànn njiitum réew suñu Seexna Abdou suñu Seexna Mbacké Abdou dama ko doon déglu fan yi passé mu ne képp koo xamante ni nee nga wooteel naa diw sàngam da nga ko war a wax ci sa xaqulaay taala ci sa diggante ak yàlla ndax ëllëg yàlla dina la wan ne ndax kii nga wooteel da ngaa xool ni ak sa diggante ak yàlla kan moo gën ci réew mi muy lu am solo loo xamante ni loolu nit ñi mën a bàyyi xel la sëñ Mouhamadou Lamine dañuy ñëw nag ci ki nga xamante ni mooy def waxtaan wi muy Serigne Fallou Bousso Assane bu fekkee ne mën nañu am ci ay jaar-jaaram tuuti bu fekkee ni mën nga ñu koo tënkal ci lu gàtt laataa ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy jëmi programme conférence bi waaw sëñ Fallou de moom taxutu ñu jaxasoo ni kii waaye nag xam naa ne daal nit ku baax la boroom xam-xam la bu ñëpp nawloo xam-xamam tam di ko jëfee te yàlla tax te nit ku woyof la ku wàcce boppam lool te mën a wax lu dugg nit ñi te loolu nag ku ne xam ne ne Gédé moom fa la xam-xam fekk baax maamam Sëñ Mbàkke Buso ku ne xam ne ne moom moo nekkoon mufti yoonu murit attekat bi moo fi daan atte moo fi daan gàgganti gag yi baayam Sëñ Asan Buso jàngalekatu xam-xam la woon moo yoroon daaree xam-xam ja ca Gédé si woon na lool Sëñ Abdou Xaadir ñu ci bëri moo leen jàngal wax nañ ne xam nga si baayam Sëñ Asan Buso sax Màkka la des moom ñibbi si wut waaw dégg naa ci Sëñ Fallou Bousso Assane ci kàddoom mu ne ba bis bi muy xëy di aji màkk joxe na dars te mooy jàngale na bis bi muy xëy di dem bis bi muy xëy di dem di aji màkk nga xam ne del siwaatu bis booba joxe na dars jàngale na kon nga xam ne ñoom ay borom xam-xam lañu te nee na bi muy wër di tàggoo ji fu mu dem ñu ne ko ñu ñaanal ko yàlla nga dem te dikkaat mu ne leen waaw baax na de waaye nag foofu moom ku fa dis wàññiwu dara ba mu demee dégg naa dana xëy rek jàkkaarloo Kaaba ga rek tudd yàlla foofa la yam kon moom itam mu soqeekoo ci ku mel noonu di borom xam-xam boo xam ne bu ñëpp naw la mu jàng la mu war a jàng ci réew mi ba mu noppee mu génn dem bitim réew jàng fa actuellement nii daaray Sëñ Mbàkke daaray Azhar ji ñuy tuddee excellence muy daara ju mag gi Sëñ Mamour Mbàkke Mourtala taxawal ci mu bokk ci procès Sëñ Mourtala yi ñu def ko fee ca gaaras Daaru Muxti muy génnee ay borom xam-xam di génnee gone yu jàmbaar yoo xam ne concours yi ñuy def ci réew mi bokk na ci gone yi ci jiitu di ci ëpp ñoom bokk na ci gone yi ñi ciy jiitu
ñii di ci génne nekk ay ingénieur ñii di nekk ay docteur nga xam ne daal mboolem fànn bu ne ñoom ñu ngi koy génnee ci te loolu lépp nag ci xerañuk moom mudir bi la ndax kilifteef njiit moom nu mu mel rek ña topp ci ñoom noonu la ñu mel soo fa demee ca daara ji da nga xam ne lii teg nañ ko ci programme teg nañ ko ci njàngale mu wér mu ànd ak xam-xam loolu daal xam nañ ko ci moom ay waxtaanam tamit waxtu wu ne ñu ngi koy diglu di ko bàyyi xel rawatina waxtaan yi muy def ci jumaay Tuubaa ji ci koor gi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy gën a diglu di leen bàyyi xel ngir xam bu mu xam société bi ak soppe gu muy soppeku ak soonu doxalin te lépp mu koy teg ci gëstu yu wér ak xam-xam bu leer yooyu daal loolu lañ mën a seede ci moom Sëñ Fallu moom kay am na solo lool ndaxte ginnaaw ba mu bokk ci xam-xam borom xam-xam yi dëkk bi rek loolu rek doyoon na présentation wax nga ko sànq te fa bokk ci ñi ñuy woow ci jumaay Tuubaa ci koor gi ñuy amal waxtaan wi waaye nekk noonu tamit mbokk la comme ni nga ko waxee sànq waaye tamit xam-xam ci wàllum thème bi nga xamante ne moom ngeen di waxtaanee ci loolu la xam-xamam màcc jëm ci sëñ Mouhamadou Lamine li nga xamante ne moom moo di thème bi ni nga ko waxee sànq ak sëriñ Fallou Bousso Assane mi def thème bi yéen waa comité bi nga xamante ne mooy yéen comité scientifique bi ak téere yi nga xamante ne yéen a ngi koy nekk di ko bind sëriñ maam ci njiital sëriñ maam Thierno Niang ak gëstu boobu yëpp ngeen amal ko ci mu nekk lu am solo. dama ko fàtte woon bisimilah jëmmi gëstu boobu sëñ maam Thierno ko jiite waaye jibat Abdoul Baaxe mi ngi ci ndax moom itam fan yee def nañ ci waxtaan maa moom sëñ maam Thierno moo am ci ay naal ak i mébét yu am solo dëgg la niki noonu sëñ Abdou Karim Niang niki noonu sëñ Falloum sëñ Abdou Assis moom itam toujours mi ngi ciy soññee di ci wax nga xam ne daal ki sëñ Jili Mbàkke moom itam li ma tooñ bari tabaarkalla nga xam ne dañoo bëgg su màggal gi jàllee ba gën a am jot léegi nag sóobu ci liggéey boobu yaatal ko mboolem ko ci sa xam-xam màcc ci loolu ak fànn gu mën a jublu rek ñu woola dajale la nga def ca la nga ca war a def ñu boole ko génne ko saytu ko segg ko ba suñ ko joxee kilifa yi mu nekk loo xam ne lu amal njëriñ kilifa yi man sax dinaa jël engagement ci ni lépp lu jëm ci wàllum communication bu ngoon ci yeggee Kër Niang TV moom pare na incha allah rabbi ngir ànd ceeg yéen loolu moom am benn jafe-jafe ndax liggéey Sëñ Mor Fadima la te ñun dañuy wax que ni liggéey Sëñ Mor Fadima nekkul loo xamante ni dañ koy def par période ñun waa Kër Niang TV ci la ñuy xëy ci la ñuy gont mooy suñu liggéey ba ñu jógee ba léegi ci loolu la ñu nekk muy que ni fas yéene liggéey Sëñ Mor Fadima moo tax boo xoolee suñu programme ci télé bi lu dul diine du ci jàll te ragal naa ni Sëñ Mor Fadima boo ko génnee ci diine dara du fa des dara du fa des kon ñun wax dëgg yàlla du période la ñuy liggéeyal Sëñ Mor Fadima waaye dañ cee xëy di ci gont mooy suñu dund lépp ci lan ko fas yéene jëmale sëñ Mouhamadou Lamine maa ngi gis yaa ngi yor benn carnet dama xamul benn annonce lay doon xam naa jëm ci wàllu màggal gi la dañ ci ñëw ci kanam tuuti laataa ñuy yëkkati jotaay bi waaye damaa bëggoon rek nga leeral ñu li nga xamante ni tuuti moo jëm ci wàllum programme conférence bi buñ ci yeggee kii def commentaire yi ak li nga xamante ni moom mooy ci wàllum doxalin ci base bi incha allah rabbi waaw loolu de yaakaar naa balañ ca egg sax amaguñ nañ sax ñaari waxtaan yoo xam ne moo jëm ci wàllu màggal gi te comité bi war koo taxawee dëgg la démb rek sëñ Jili jokkoo na seeg sëñ Abdou Karim ba mu jokkoo ceeg man ba wax ma ko ba ma coordonné seeg sëñ Maam Thierno benn bi kii lay doon suba ci mercredi bi timis ginnaaw timis ci wal fajiri bu Mbàkke macha allah waaw ñu war faa waxtaanee Sëñ Modou Fadima ak lu jëm ci wàllu conférence beeg ya caaju tubaarkalla dimanche astaghfirullah alxames samay sori ci 21h maa ngi jéglu nag ci publicité bi ci média yi may tudd amul benn jafe-jafe xaw naa kii tuddi waaye comme xam naa mën nañ la ko jégal ci 21h rajo Mortala Fall bi ñu tuddee Benno FM dana ñëw kër Sëñ Abdou Assis moom itam ñu war faa dajee waxtaane màggal gi Sëñ Modou Fadima ak ya caaju suñ demee xamaatuñ nag ba xam laneen dana amaat ci diggante bi waaye pour le moment daal ñaar yooyu moom confirmé na kale gu ngeen ko waaw ca comité scientifique bi moo koy taxawal waaw macha allah suñ eggee ba ca bisu màggal ga nag ba tey lépp lay di laaj ci comité scientifique bi ndax suñu xëyee dañuy jàng alxuraan loolu lépp ci lay delloo ci lay bokk danañ jàng xasida dajale kaamil yi ba xam ni mu toll Sëñ Abdou Karim moo ko daan def su ko defee jébbal ko Sëñ Baara Sëñ Aziz mu jébbal ko Sëñ Baara suñ demee ba ca ginnaaw timis
ba tey tamit ñu yëgle ba tey ne waaw comité scientifique mooy taxaw kaamil yi comme ni ma ko waxee woon waaw daara yëpp fi ne ñu ngi jàng kaamil man sama daara ñi ngay jàng bañ ko tàmbalee ba wéeru rajo bi tàmbali ñi ngay jàng yeneen daara yi yëpp bokk ci njaboot gi ñëpp ñu ngi jàng ay kaamil ngir yéene ko Sëñ Modou Fadiama macha allah ak njabootam gépp suñu yendoo jàng alxuraan ak xasida ak bernde ak siyaarante ci diggante bokk yi ba ginnaaw timis ñi war a dajee nag ca baas ba ci njiital Serigne Abibou moom Serigne Fall nga xam ne bokk na ci kilifa yi gën a ràññeeku ndax jëmmi daayira bi ci xalaatam ci la sosoo woon moom Serigne Abibou te waxtu wuñ koy def mu teew ca ci jëmmam ci alalam ak ci xalaatam bu ngir jëmmal mbooloo mi ci kilifteefam ñi fas yéene waxtaane màggal gi nag ak waxtaanu ren wi xam nga dañ daan def at mu jot ñi am kuñ ko tuddee ci wëllëre Sëñ Modou Fadiama yi ak ci mbokkam yi ak ñi nga xam ne daal ñoo seqoon ak moom dara te sëriñ bi boole leen ko ren na ñu tànnoon mbokkam ñi koy tuddee Sëñ Mor Penda Mbàkke nga xam ne mbokkam la ci wàllu maaram waaye mbokkam la ci biir kër Sëriñ Touba ndax ñoo fa bokkoon nekk bañ fa jógee tamit ñoo bokkoon dëkkandoo fii ci gaar bi ba Sëñ Modou Fadiama nelawee tamit sëñ bu mag bi moom la fi yabaloon moom Sëñ Mor Penda mu dikk fii ngir taxawu ko taxawu njaboot gi ba ayubise jàll dalal gan yi ba mu jàllee tamit sëñ bi jël soxnaam suñu tuddee soxna Penda Sangoli Ndiaye di doomi Samba Lawbe ci Sëñ Modou Fadiama yoroon jox ko mu dëkkoo ko yu rafet yooyu daal ba mu fi ki nga xam ne na taawam bañ daan tuddee Sëñ Modou Mor mook Sëñ Modou Xari ñoo bokkoon nekk Sëñ Tuubaa nekkoon xarit benn bàkkoon ay kaamil yu bëri yuñ bindandoo woon ñaneen ñi ci toppoon ñoom Sëñ Daam ak Sëñ Baara ñoom itam wëllë rek Sëñ Modou Xari ba ci bàyyi sëriñ mi fi mujjoon ñoom ñëpp benn lañu woon daan demalante daan dikkilante ba si jàkkee kër ñam bi njëkk ji sax nga xam ne mooy ji bàyyi sëriñ taxawaloon bañ koy tijji ci 94 xaw ma 95 wala 93 du ko sori Sëñ Daam mii di soomi Sëñ Mor Penda moo ko doon jiite julli tàkkusaan loolu dafa yàgg moo tax ne kóllëre googu ñi yeesalaat ko te ku ne xam ne gis nga bi jumaay kër ña ngi tijjeeg léegi ñoom dematuñ fenn àjjuma jot mbooloo la ñuy def wax dëgg yàlla dëkk si julli si fii saafoon ànd ak seen kilifa yi saafoonteeg mbokk yi nuyoo ree kaf génn dem yooyu moo tax ñi bëgg a dundalaan bokk tuddee leen ko ginnaaw nag buñ jullee timis ba noppi nag ci la waxtaan woowu di am waa ci njiite Serigne Abibou ak Serigne Assis mi jawriñ liggéey bi ak Sëñ Jiili mi koy doxal li mu war a dox lépp ñett ci njiital Sëñ Fallu bu sa asan mu def waxtaan wa Sëñ Fallu nag mooy ki nga xam ne mooy traité thème boobu ñuy wax mooy daruratu islahil mujtama wa sulta ñaar ñi ko war a seq nag xam naa feek ñaari fan danañ ko tënk waaye ñu ngi ci gën a xalaat nag Sëñ Maam Thierno Niang ak Sëñ Jiili Mbàkke nga xam ne ci njaboot gi lañ bokk jàpp nañ ne daal suñ ci amee la ñu bëgg Sëñ Maam Thierno mooy modéré jataay ba su noppee yañ ca war a teg ci ay kàddu ngir dolli ci ay sos ci ay kàddu Sëriñ Jiili Mbàkke dana ko def waaye nag ci xalaat rek ci la toll waaye kiyaguñ jëmmalaguñ ko loolu suñ waxtaanee ba noppi nag kilifa yi ñoom itam joxe seeni kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi ñu fa teew ci ay mbokk wala ci waa gouvernement bi ñoom itam joxe seeni kàddu sëriñ bi ñaanal mbooloo mi ñu yeewu ko ba déwén ñun nag ñu continuer suñu liggéey incha allah tubaarkàlla macha allah sëñ Mouhamadou Lamine wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool tubaarkàlla xam naa kon sa carnet bii nga xamante ni moom nga téye bu fekkee dafa am loo ci bëgg a jàll rek ndax lu des ci waxtu bi daanaka kii wutu kàddu gi rek carnet bi xam naa liñ doon waxtaane lépp rek da koo tënk ndax mooy carte invitation yi nga xam ne moom lañ def ngir màggal gi doo gisee affiche bii ngay seen nii Serigne Modou Khary Niang moo nekk ci diggante bi ci wetu ko nday jooram yaa ngi ciy gis rakkam Serigne dëkk Awa Balla Niang seetu càmmooyam yaa ngi ciy gis rakkam Serigne Baye Serigne Niang di caatum Serigne Modou Fadiama Niang ci suufam Serigne Cheikh Niang mi nga xam ne moo nekkoon ab taawam bi njëkk a wut Serigne Modou Fadiama ñi koy fàttali ko ci màggal gi moom itam mi ngi ci actuellement xalifa Serigne Bara moom itam moo nekk ci wetam soo gisee nii ci ginnaaw moom itam jumaay kër Niang gi li nga xam ne mooy symboliser l'islam ci dëkk bi te mooy jumaa ji moom lañ ci def ñi bind ci communiqué bi ci ndigalu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang xalifa Serigne Modou Fadiama Niang ak ci ndigalu Serigne Mouhamadou Mountakha xalifa général kulli murid
ci kilifteef Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama Niang ak njabootuk Serigne Ahmadou Fadiama Niang yëpp ñooy am mbégte di leen yëgal ak fàttali màggal gi ñu baaxoo amal at mu ne di ko defal Serigne Ahmadou Fadiama Niang ak Serigne Modou Khary Niang ak di ci ñaanal Serigne Cheikh Niang ren mu tolloog gaawu le 3 février 2024 ñoo ngi sàkku seen teewaay bàyyiwuñu kenn danañ fa yendoo jàng alxuraan ak xasida gannaaw timis danañ fa amal conférence comme niñ ko doon waxee léegi ci njiital Serigne Habibou Mbacké Fadilou bis ba nag Serigne Mor Penda Mbacké Mbampana lañ ko dara jaale lañ ko tuddee lan fay waxtaane mooy daruratu islahil mujtama wa sulta ak Cheikh Ahmadou Bamba Namou Sadiane loolu dama ko doon fàtte mooy société bi li nga xam ne mënut a ñàkk defar ko te jël ci Serigne Touba mu nekk exemplaire ndax ku ne xamee Serigne Touba gis ngeen fi mu fekkoon société sénégalaise wallaay ndeysaan ak fi mu ko yóbbu gis ngeen ni mu daan jëflante ñi daan yëngatu ci wàllu nguur gi nga xam ne ku mel ne Sambalaw bi ku mel ne Alboury Ndiaye ku mel ne Lat Dior Diop ak tubaab bi nga xam ne ci la kilifa diina di bàyyikoo ci la kilifa ak àdduna di bàyyikoo exemplaire bi ci gën a mage gën a féete kaw nga xam ne mooy ki ci ëpp ay résultat mooy Serigne Touba ñu jël ko muy exemplaire bi waaw kay def waxtaan nag mooy Serigne Fallou Boussa Assane gannaaw loolu Serigne bi ñaanal mbooloo mi ba déwén incha allah ñoo ngi sàkk képp ku fa teew suñu borom faj say aajo ci barke Serigne Touba macha allah sëñ Mouhamadou Lamine kon xam naa waxtu wi xoj nañu bu fekkee ni am nga loo bëgg a jàllale wala loo bëgg a woote laataa ñu yëkkati jotaay bi incha allah rabbi waaw xam naa di woo mbokk yëpp rek ci waxtaan woowu su dee ci wàllu màggal gi moom dañ koy bàyyee kilifa yi ñoom ñoo ci sañ a woote waaye li ñu dénk mooy waxtaan wi ci kilifa ak kilifa Serigne Abdou Karim ak Serigne Djily mbooleem ku yëngatu ci xam-xam wala xam-xam ñor la wala lu baax ñor la wala defaruk société bi ñor la ñu ngi la cay woo ngir nga teewe ko ngir njariñ dong la loolu jàlle ñu ngi sant bu baax site bi di Kër Niang TV gis nañ seeni taxawaay ak seeni yittewoo lu baax di jaay teg nuyoo bi ak sant gi nag ci doxal Serigne Modou Seck mii wax dëgg yàlla di suñ doomi bàjjan di nit ku baax koo xam ne lu baax rek a ko ñor ñaan yàlla yéene yeeg mbébét yi fa mu ko bëgg eggale mu eggale ko fa ak mbokkam mi mu àndali Serigne Modou Mbacké moom itam suñu rak di nit ku baax ku yaru ku tegu fa mu war a tegu moom itam ñu ngi leen ñaanal bu baax yàlla dëgëral leen te jàppale leen te mbooleem li seen yéen ak seen i mébét ñu mën koo eggale dañ fekkee màggal gi lépp luñ cee def ñu def ko te yàlla tax te sëriñ bi nangul ñu ko ci barke Serigne Modou Fadiama jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant wax dëgg yàlla di am mbégte bu baax bokk ak yow jotaay bi nga xamante ne jotaayu l'islam rek la wax dëgg yàlla nga nekk koo xamante ni ku ñu yombal liggéey bi nga saa suñ la soxlaa ak ci fànn bu mën di doon ci wàllum diine daanaka buñ la contacter rek incha allah rabbi da nga daal di am disponibilité te rax ci dolli rendez-vous boo ñu jox doo ko faussé loolu am na mbégte bu baax waaye nag duñu bett ci yow ndaxte wax dëgg yàlla ku la xam ku ne xam ne loolu rek ngay doxal l'islam moom wax dëgg yàlla ku ci tënku da nga yombal lépp loo nekk moo xam ci àdduna wala sax ci wàllum diine la ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di gërëm bu baax Serigne Modou Mbacké mi nga xam ne moo ñu doon jàppale tey ci liggéey bi comme ni ko sëñ Mouhamadou Lamine waxee wax dëgg yàlla dama ko woo rek moom it mu daal di teew daal di ñëw nii ñi ngi gërëm bu baax mbokk yi ñu doon seetaan yéen ñëpp di leen gërëm bu baax di leen sant bisimilah maa ngi fàttali waxtaan wi maa ngi sëñ Maam Thierno ñoo ko waroon a ànd tey jii ndax ñoo ànd liggéey bi lépp dëgg la waaye nag yàlla dafa dogal mu xaw a soj baatam xaw a am nu mel ba tax ma wuutu ko fi man waaye sama kàddu ak kàddoom rek laa boole moom laa jàllale fii jërëjëf macha allah sëñ Mouhamadou wax nga ko sànq sëñ Maam Thierno moom wax dëgg yàlla moom it li ñuy seede ci yow rek la ñuy seede ci moom saa suñ ko soxlaa rek ci plateau bi wala ci waxtaan diine yi mu daal di ñëw ànd ci ñun moom it ñu ngi koy gërëm baax di ko sant di ñaan yàlla mu may ko wér ak tan mbokk yi kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant yéen ñu doon seetaan ci Kër Niang TV ni ngi leen ko waxee rek Kër Niang TV lépp loo xamante ni mooy jëm ci wàllum diine l'islam ak lépp loo xamante ni lu l'islam nangu la ñun ci loolu rek la ñuy tënku moo tax mënuñu soppi mukk suñu doxalin ak suñu programme ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen jox dig daje beneen yoon incha allah rabbi ci Kër Niang TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf bismillahi fini agala ya allah sawi baqa adin بفيك يا الله